Magie moo leen di may kooru biddéew. yow yaa ma jur damay xale ba tey xaw ma kenn ku dul yow li nga def démb fii noo ko mënee yaay fi réew mi toll nga xam ne kenn takkatul surtout maa ku sëy ba tas boo yéexee sëy fii ngay toog ñu lay romb gauche ak droite moom mu ñëw bëgg si ma war maa takk mënal ma am taraanga nga xañ ma ko yaay loolu fan nga ko teg beneen bi ci def saa yi ñoom biddéew toogee fu nit ñi toog rek yaa ngi firndeel loolu mënul togg li nga ma daan nëbbal ñaari at li tax mënoo continuer nëbb ko tamit dinaa la xamal leen dan moo ma gënal sama àdduna mbëggeel nga xamul fi bu la eggee fenn fi daf lay maajloo capitaine borom la mu ngi may maajloo dem nelaw ma ba bët set pare naa nag pour sëy ak dan may ma ko ci nii wala ci nale waa kay. kon dëgg kenn du ko wax moo tax nga réagir noonu di ma manqué di ma tuutil ci kanamu nit ñi li nga ma def saaga sax ma ko gënal. yow yaa manqué loo ma taxaw naan baxal neen sax mënu ko loo rafet na. dëgg laa la wax. lu fi dara wax ba wuyu ma sëy nga yàlla weddi loolu nga wax waxaatal sëyaat naa yàlla weddi na ñaari yoon ñetteel bi nag dama koy seet sëyagoo waajagoo sëy. yaay dafa mel ni kafoo de. dama la ko mayagul. waaw yow baax na boobu ba léegi ñu ngi ciy waxtaan neexal naa la guddi neexal la bëccëg xamoo am mbëggeel fi mu toll yow amul nga xamul. yaay samay nopp sama maam bu la xañoon ki nga bëgg kon ñun duñ fi ñëw. sa maam dafa gëstu xool ndax mën naa def kooku. waaw kooku mën na bu ma ne. kon ñun duñu ñëw du ma la maye tey di la dëj suba du ma ko def. ku am kër baay nag am nga kër baay waaw kay. ba maye feneen amee ba la dëj la du ma ko def. ba feneen amee ba tey kenn sonn man la nii maye maa yor sama cëggal buy maay sëy bëgg naa gaañ may ma nga. fekk jant bi wàccul day kenn du la maye. yow loo mel ne janax ci dàmb ni salaamaaleykum. yaay Fatou. salaamaaleykum. yaay Fatou. Maas. oui. yow de santal yàlla bi mu la defee góor. Maas yow boo nekkoon jigéen toll ci juddoo du mës a ñëw ndax day yëndu rek kaay toog ku may bañ sa may ras man ku bëggul toog ak man it man bëggumaa toog ak yow. yaay. yaa noo yàlla. lépp mënuma la ko wax gis nga Fama xaw ma woo na la xaw ma woowu la génn na kër gi moo xam nag sax bu ko yeboo sax ndëkk ci mbedd mi lijjantiw ma ko mais dan mi nga xam ne yow la waxal diggoon ne yow wax ak yow ne ko fii du fi amee jabar bu fi desee moom kenn góor Fama du sëyex moom neel dan yoruma jabaram suul na ñaar ñetteel bi lay wër du doon sama kër loolu laa bëgg nga waxal ma ko. yaay Fama magum jëmm la Fama sëy na ba pare comme yaay bu demee ba gis keneen ku ko bëgg pour mu sëy moom du ko neexoon sax day dem sëy ba pare ñëw yëgal ñu ko waaye par respect moo tax mu ñëw ba si ñun wax ñu ko. dama ko daan dégg ci nit ñi Maas dafa bañ Fama dama ko daan dégg fu ne ñu koy ruumu naat. yaa man a Fama ñoo bokk. danga ko bëgg a sacrifier sax nag mu gàtt bëggoo Fama waaye nag waroon nañ ma wax ne ñetteel bi góor lay doon kon ma bàyyi ko muy yow muy yambar yambari nii di ko neexuma. Salaamaaleykum. Waaleykum. na nga def. maa ngi sant. mbir bu xale bi de moo fi indi ndax nee nañ danga koo bañ a maye ndax waa ji dafa ay gaaf. waaw. ma bëggoon a xam lu tax foo ko teg ak ban téere ko bind. mu ngi ci lislaam xam waa ji dafa ay gaaf. dama ni jàngu ko fenn ci lislaam ci lan nga ko teg ndax ku ay gaaf duñ la may
ak ay gaaf yi fu mu nekk nit ki. xam nga gaaf dafa am. yow dara wóorul ci. xam nga ban gaaf la am suul na ñaari jabar di wut ñetteel ma bañ mu féeteeg sama doom. yow yaa ko jur waa jooju. man sama doom laa. nga xam ni dafa ak gaaf. lijjantiw ma waa ji kii laa lijjanti. dama moo ko ni may li nga bëgg tegoo ko fenn. nekkul ci benn téere du diine moo ko wax. barka Demba Ndiaye sa kër maye woo sa doom. lu fi ndax indi lan affaire du kas. lu fi indi wax jooju laa li fi andi lii moo fi andi lool. ku ma respecté lay may sama doom. et non ay géwéli ki gër wekkuma ci loolu. dégg nga li ma la wax moo ko ko may te kii kenn du nag ko ko yow may bii may ma dund. man kii compté wu ma ay waxam. yow la ak man. na nga ñëw wool ma way juru kooku. yow de danaa la kon may waroon na ci balaa farata sëy Yàlla ak sunna si. balaa sëy bi mu lay lijjanti di la topp. maye nit ñi seen toog jàmm. ba sëy jot muy dem di gaañ naan sama nijaay. fii fekk maa ngi dund kenn du ko maye. ma ni nga dund nga bañ fee dund tamit dinañ ko may. ma ne xanaa sama ginnaaw laa la wax fekk maa ngi dund. dama ni nijaayam laata dinañ ko may. doo réglé sa kër rek la fii tànn may dund. non doy na comment ça m'énerve celle-là. suba nga ni lii laa bëgg ëllëg nga ni lii mais non c'est pas possible ça. non non man maa ngi dem sama yoon. tonton waaw bu xoolee da ngay sëkk barke. non ça va. tonton. oui. xaar ndogu. non ndogu di. non ndogu di ça va. tonton xaar ndogu. tonton. Oui. toogal nga dogoo fi. toogal non gis nga bu doon yow. ndogu li suur naa ko kër gi. déedéet ëpp naa def. toogal nga xaar. non mais kii c'est pas possible. excellent kaay ñu. nga toog sama kaay. non pas du salé hein. Je vais plus dans le salon là. waaw kon kaay maa dina waxtaan ak non wax ko mu noppi ah. parce que mënul fi nekk kilifa muy continuer di wax. quand même. yaa maa Anta li fi xew nii ñaanuma yàlla sax mu dal ñu lenn rekk laa bëgg ñu nekk ay confidente lépp lu la jaaxal rekk ñu waxtaan si. aja kay Germaine. seen bidéo dina gën a nes yi seen safal magie si cafka bi ngeen ko mës a xamee ak mbubam bu bees. Anta fexeel ba bul jël ñaar ñi nu séq de kóllaaral gi nag gis naa ko ci yow bañal fexeel ba nga xam li ngay wax nag xam naa ci lenn de yow de sant ngay def ndax benn yoon rek lañ la wax taagal xaar ndogu boo demoon sa kër caaf ngay jël ak mburu teg sa potu ndox naan tëdd xoolal dënd yi laa koy def te du ci mën dara. yow war a invité kenn ndax yow buy yow rek cin du tegu koo xam ne lu mu togg xorom ko mbaa mu togg ko ñu jox ko fas yi moo yëy nag ndax tey jii moom du dem ci kër jàmbur yi kër gu ne xam na seen cin la fa saf tey moom sa kër mbokk nga ne lii sax a tane. yaa bu mu la met nii la doon sa mbaa. dem si yàlla di wax di tifli ba mu gaañ. yow xanaa xam nga dëj bi ñëpp a ko wax. waaw. yow nag pétard ngay nuroon pétard tëf tëll boo waxee rek ñu fàttaliku 31 décembre tëf tëll rek. sama biddéew yi nuyu naa leen tey nag supp laa leen andil ku ne xam na ni supp dafa baax ci yaram te day wàccee coono kon boog topp leen ma. di nga soxla ñaari carotte 800 grammes yàpp nag bu nooy ñaari soble benn poireau bu mag pombiteer benn navet benn magi saf-safal benn magi arôme yokkal sa magi saf-safal ci sa nokkasu laaj kaani poobar ak persil nga def benn litre ndox ci sa marmite tëmbal ci sa yàpp soble poireau ak laurier léegi nag nga xaar fanweeri simili soog ci yokk sa pombiteer carotte navet bàyyiwaat ko yeneen fanweeri simili léegi nag mën nga cee def sa nokkos ak sa magi arôme tëjal sa marmite xaar lu tolloog ñaar fukki simili
ñor nga daal di yekk na rees ak jàmm. Magie moo leen doon may kooru biddéew.